jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel saa su ne ci xew-xew bi nga xam ne moo fi xew bërki biig ba léegi muy accident bi nga xam ne xew na fii ci Kaffrine kii ñu jàkkaarlool bokk ci kenn koo xam ne bokkoon na ci accident bi kilifa gi ñu ngi lay nuyu. nga leen nuyu waaw. tur bi naka la. Bassirou Gaye. Bassirou Gaye gannaaw bi la masawoo tey naka ngeen dundee accident bi nga xam ne xew na. waaw métti na trop waaw sant yàlla rek waaw. yow da nga cee duggoon di tukki wala ci oto yi nga doon liggéey. non dama ci duggoon di tukki voyage am seen pap bu ndaw bu desee woon si laa doon dem quoi. da cee àndoon ak sa pap bu ndaw. déedéet ko moo faatu woon. pap bu ndaw moo gaañoon. si laa doon dem. ndeysaan waaw. sa pap bu ndaw moo gaañ nga ci doon dem. waaw yàlla dogal dem waaw. naka ngeen dundee accident bi ak naka la accident bi dikkee. waaw nit ma dama fekk ma nelaw sax waaye tiit trop waaw sant yàlla rek mu faatu yàlla yéen nga xaar àjjana su fa seen kaw waaw. tey naka na leen waa kër médecin yi taxawoo. médecin yi jàmbaar leen lool dem ba léegi wax dëgg yàlla ñuy taxaw jàmbaar leen lool dëgg yàlla maa ngi ko ñu dara waaw sant yàlla bu baax. tey boo ñu doon fàttali choc bi lan nga ci fàttaliku. choc fàttaliku wax si biir mbooloo amul quoi waaw. may wax. yow ban wet nga toogee woon ci oto bi. si ginnaaw. si ginnaaw. waaw. ginnaaw laa toogoon. dafa am ñoo àndaloon wala yow ko sa yaa àndoon. sama mag ak beneen gannaaw. ñu ànd. sama mag mu ngi fay benn hôpital bi. moom ci ginnaaw la toog. ginnaaw toogoon waaw. waaw si ginnaaw la toogoon. ñoom tey waaw mucc nañu waaw. ñu ngi ci beneen hôpital. kooku mujj na ñëwi sax keneen ki. kooku ndigg moom métti waaye mujj ñëwi gaañu defu dara. waaw. fan ngeen jóge woon. Tamba lañ bàyyi woon dem fee Kaolack. Tamba ngeen bàyyi ko woon doon dem Kaolack ci dëj bi. waaw. Tamba lañ bàyyi woon. jërëjëf. ok. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في
في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع. طبيبي قريب هل سقامي تسمع. يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع. وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع. فلو صوروني في الحقيقة لم يروا. ku ne xam na ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer. ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax